C'est parce que xalé bi ma ngay sante yalla bu baakha baakha baax lo rek tax j'ai pas jugé nécessaire pour ñu jël ci ko sama bonne la mais dama ko considérer comme dombu ma jëf on dal ya tuteuram fi à Dakar oui ndax bi nga xalé bu tuti la ko yaam yëkuti won jox sama jabar baba ak lay amna fukki at ak juroom ma ngi dund ci sama biñu jabot ah mais docteur mais lo ra question yoy yep sax ba du xali dañ ko toñdi hein non ken toñu ko sax c'est-à-dire d'après deux contrôles ñu def ci résultat yi gis nañ ni dal am nañ ci confirmation comme quoi que le test HIVM dafa positif mais docteur je ne comprends pas lan nga bëgg fofu exactement. C'est-à-dire que dafa séropositif. Séropositif. Mais docteur, mais koku sida la? Kumba dafa am sida? Sida. Yo. Wa ni jey kumba fan la wara jël sida? Mais ma xala. Gannaaw Dakaroise yi juddo fi maggo fi sax kumba mo ni gënek Dakaroise? Mom kay fiñ tollu roy dak deug la. Billahi duma la wetti ndax kuma jamono bimu tollu ni dafa teggu der dotul tardé chew dou tardé collé dara yow wa ligui nu mara def en tout cas pour le moment nañ éviter ci lima ci gëna metti ci gën ma jaaxal moy dal digënté mako xalé yi ligui dal mom tiaxan jeexna dina sét ban lay ak ban pexé lay def ba dello ko ay wajuram ci dëkk ba amena pour le moment jaxassuma xari dal mom lepp lo ci man nang ko moytu wa yaay lan motax ngay beral kuma tay dar da dara kay ay yaay nak bañu xalé ba légui ñun ñoo bokku di lek tay ñu xey ber ko ba paré la du dara mané dimbali ma sa lan ma ñu reyna awma dara lu ma leen di expliquer jox na leen ngeen lek lek leen mu diex uma kenn yu am yu amul fa leen Kumba lan nga def nonu sey yere lay def dama koy fek xana yow sa tante ray waxula dara de dede tan rek bon dorénavant suma yere yeb servir tout nettoyage la ko yob febar bu gaw bu mu febaro semaine bi passé yeb du won dara sida la won resultat yi sen papa jeli won moko firné waya kon legui lan motax ñukoy téy ci kër gi ba legui daf ñuy wal mu ngok nak lool lo waral lima def torom ma def ko bëggatuma gis ngeen bokk ak mom lek jaxaso yi ngeen dan jaxaso ak mom
fowa ko reey beure dakke na dak surtout nak yow ku deugur bop nga tam nga sa yo agne negam ngay nelewa wala nga sey jang sey lasu fe gaf nak lay yaay lama daan def ak mom demb ak becc demb tay la ko gëna mënta lol lay kontiné yu xana da nga bëgg dé yaay lol bu fekkone tay ji ma la détal dafa waccone sa njabot gi dal ma wala mu dal sofi dag ñuy bér wala nga gënné ñu kër gi yow nak ma musala man dag ma gis ma bali wala ma dem fenn gennu ma maangi tok ci bir kër gi do mom sa lamiñ rek nga yoré wa yaay da nga wara sét sa doxalin sét nenañ no doxalé kumba lu ko dal dalé wu ko ci all bi dé fi la ko dalé ci bir famille bi ba muy xalé ba légui mu ngi fi ci famille bi lu melni bu ko dalé yaay ku ko wara taxaw ku dul famille bi won nga sét nenañ no def yir ko protéger ko comme bu doon sa njabot la lal way nan dang koy bér dang koy géné kër gi yaay lolou du xalat xam nga la la bëgg xamal buma war buma xalé deggum wax fi ben yon dama koy génné kër gi dama na ngeen moytu jaxaso yi ngeen am jaxaso ak mom mom nimu mene wal yaay mais du ci ben bor bok ak mom yele taxul mu waluñu bok ak mom lek taxul mu waluñu bok lal buñu teud taxul mu waluñu bok ak mom ben kaas biñu nané taxul mu waluñu ñu koy dawe kon man sofi de len xamnako dotuma bokate ak mom yere du lek ndoxum nan nak waxi nop warama wa yeugali xew ci suñu cité bi magal lu xew suñu cité bi mba jamm la bi jamm kay kumbu mi nan rawe ligi na dama amé sida lolu mo bettu mo kumba mo fuy nak fuy go xamanteni ni ñi dëkk dakar sax fu ne ni mo leen gëna fuy jip bayu pantacour fizo coledera dara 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 bayu ko ci minna xam nga ne lolu dina ko dal way wayo sax kou lako wax ah da nga faté rabi may domi ndayam li yendi ci mo fanan ci ma rabi day mako wax wa legui nak num fasiyene def xana duma ne day jël kumba mi sida bayiko ci bir njabotam gogo ah man de wax na ka lama xam neena ko kumba dal comme terena ci mbedde ba am sida genn ko ci bitini xajbu ram may deug de ma nek ci bi du solo rek ngeen commencé lido ngeen bandi do taxaru len ala me wax ak yeen faal len legui na jaxasse lido ku nek denu sa case de départ yo lay def ni nak yaay jël verre be tay mom ba may jël verre tam ngo yo xam nga neena la nga baye sama bagage tegal sama dé fi sama loxo la la wax jall fele wayo nga beuri wax yi ay wax ni yo eh sama dé la wax yow joxuma la joxumala yi may dido eh yow lay waxal de sama de sofi da ngay kaf wala man fawuma sofi dama ne la fawuma sama de tek ko ci sama loxo la nang ma baye tout tranquille sofi jaxanulo jaxanuma yow eh lende dina ko xamal dé bi dotuma ko laldi tank ordre wu ko ba paré mbala ñu jël bé dé man jaay dé bi dotuma ko laldi ordre zalé as mu ci ti wuma gaano wu ma ngeen di raxas dé bi é ki gaana la wax yow lila dal gaana moko gëna sédd yow lay dal lay ya
yow lan la la waxon kéro néw na la soy fotote bu jaxassé sa yéré ak yéré xalé yi han sék nga tek ko fele gis nga so bëgg té fot nga baay yo péré nga bëtt su sumbu bop bu mu la ko waxata dëgal nga bop torop man lan la def dëm jëf ji bon la def bañ may def li nga bal ni waye day man dama xalat ni kumba ni nga ko waxe febaram bi ni wala ko ko wona defé non dé attitude bi nga yef nga yoré attitude bo nga xamné ni mom mo gënon dang ko wala na wo waxtaan ak mom yir ko waye ni nga defé nga bal ma waye di wala wona doxale non wax ni yeetam lo bëggal mu def ko man problème bi waxumako kenn ku dul yeen membre famille bi la ko wax membre famille bi de bouche à oreille papa luy téla genn ci biti lay doon wa cheikhou dang may daw legui non du dara damay jëndi cigarette ah may ndaf nak dafa am nu mu dawe sawa dafa bes deggal buma jay way yeeni dog de fi damay sa daru laaj ni may yobbu nak dama tuñu way lang non suma ñewé tay ay lang lay doon ñu lay xaar ñu lay xaar Di len li xaw yow mais boy kumbe defisi ba yow lan ngay wax ni ko dege lolou ñaari fam yoy nga xane wax rek moy seen metti magat ak ram ci ñom la ko deg wa te magat ram sofi mo len ko wax te sofi ci fami bi la bok kon deug la kon kay gaan man yaako na man nuy na ko e xam nga noy def demal nga wut alcool nga rax su bala muy sedd laaj sa way jangam sore na cheikh teel ngir nan ya magne ya magne ya domine yow xey deg sida rek tebru yu xnan kan mo la wax ni ko am sida bu lo nuyo da koy am xana kon special yi fajar yi traite ni sax dañu am sida kon potek lolu yi defal daf suma rek baye sa affaire trois bi sa jangam sore na rek ngay gor gorlu ra xamou tangor ci da yow bu lay niou dina ko rof écoute ñi ngeen di def rek di titre population bi yeen wax nañu len ci séminaire yi ci forum yi ci affiche yi spot publicitaire yi ñi def théâtre yi informer nañ len ku deg beccëk né nañ len ñetti voix yi rek mo am pour jox nit sida ben ñu solla direct ku sida ñaar jaxaso goor ak jigen ñu am rapport kenn ci walu ko kenen ki troisième bi moy jigen amé sida eumb am dom walu ko dom ji mu jur ñetti yi rek la xalas salam alaykum am daru kumba ene xamna di nga wax dara dem dama faté won nati way suma cotisation yi ni kumba man nga téy cotisation bi nga délo mo keur ga fim na ni xalé yi ñepp dalé nañ dem nénañ dañ lay dakk ci nat bi ñet ata ngi dama bokku ci nat ben retard bi rek bu mu tax ngeen paré mu su ngeen ma alamané sax man dina ko fay kumba comprendre ba tay du affaireu alamane du affaireu tardement xalé yi daal tuggu yalla dajé nañ daal ba waxtaan ba d'accord ci na dakk nañ la daal kumba dakk nañ la mënutuma ci delu ginnax waye nit xana bu ngeen démé ba koy baré di ngeen ko wax lan la yow tamit kumba yaani wara gëna xam sa bop yow mi yaani gëna xam sa bop xana kay neel da nga ñoo bëgg jiix ba xam xam nañ li xewam ndiet waye xam nañ ko amul problème mën nga dem mais yeen du ngeen ay gor yeen ay jam ngeen parce que suma bokke ci nat bi su ngeen demé bamay bal won ngeen
tarlo man fa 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 wax ma deug gi deug gi rek nga bëgg xam waaw deug gi do nga bëgg xam ding ko xam tay Kumba xalé yi neenañ bëgguñu kuñu wal sida lool lañu wax sida man ma sida a dedet man duma ci nga ko mi yeen ni nga xamne guddi ko jot yeen ni fanan ci bari ak wad ñu wi so xolé ko sida dang koy xam way ñun suñu waji do contane nañu ci ñun ñun dañuy fanan suñu podu ndey ba ba sa ñun ñoo tagay yu français yi ndey tagay yu bu gorno ñoo mel sel doom yi mel ni ñu yow la dama ko sida ngay beral kumba tay darda dara la tay ay yaay nak bañu xalé ba légui ñun ñoy bokku di lek tay nga xey barko ba pare la du dara mané dimbali ma sa lan ma reyna awma dara lu ma leen di expliquer jox na leen ngeen lek nek leen mu diir buma kenn yu am yu dama fa leen suma yëri yépp servir tout nettoyage la ko yu yowé lende dina ko xamal dé bi dotuma ko lalati tank ordre zéro ko ba paré mbala guy jël bé dé man jay dé bi dotuma ko lalati ordre zéro asuma titi wu ma gano wu ma ngén di raxas dé bi é ki gana la wax yow lila dal gana moko gëna sédd néw na la soy fotété bu jaxassé ñëw ak yéne xalé yi han sék ko nga tek ko fele di nga so bëgg téfo na nga bay ba paré nga bëtt su suma bop bu ma la ko waxat han deugal nga bop torop wa cheikh dang may daw legi non du dara damay jënd cigarette deug gi rek nga bëgg xam waaw deug gi do nga bëgg xam ding ko xam tay kumba xalé yi neenañ bëgguñu kuñu wal sida lool lañu wax man ma sida a dedet man waruma sida tax duma genn duma dem fenn man waruma sida sam papa ñu ngi ci salle bi ah ana kumba kumba de romu la fi legi mais da mel lu doon joy mu ngi bir negam joy waaw xaram sa yow eh du sama yaa avertir on na la bo fa deme nak ba am sa sida bu fi ñew duñu wal yow eh xam nga lu ma la bëgg yeugal te jël ma sa gemine duma sa monoma way yow fi bet way yow xam sa bu gëj gi nek dal dama bëgg nga yewi ko mu del dëkk ba cey mbokam ñu jaay problème bu du lolu xol ak mu bi ni ko joxe xale ba tuti la ñu yor ko ba mu mank xey xey bëgg ko jébal ay mbokam ci non du soti lu ñu wara def kay moy wut lay bu jup bo xamne
suñu jàkkaarloo ak waa Kumba wax ko ñu am benn baat buñ ciy tekk. Ba lan la? Ba wax nag man yow tamit Baye Diohye lan la lu xew lu ne def ah da nga feeb. Waaye tamit nag Cheikh waxal ak man nag itam xoolal Baye Diohye lan la wax ma. Ndey sonn naa damay ñibbi dëkk ba àdduna bi fu ma jaar man la ñuy xool quartier bi fu ma aw ñu may joxañ. Xoolal xam nga lan la damaa bëgg nga bàyyi sa yi ngay def yow looy dégloo nit ñi nit ñi dañoo ñaaw làmmi amul pour di leen déglu ak seen i wax yow pour daa sax au moins seetal ci ñun nga seet ci famille bi au moins. Comportement famille bi moma gën a jaaxal dañuy commencé di ma daw ndànk-ndànk fi mu ne nii kay may soogee comprendre. Comprendre lan Akumba looy comprendre mais waxal ak man lan nga comprendre lan la. Ndey sa yaay bëggatul ma bokk ak yéen lekk sama ba di bañ fóot ay yéenam sami bëggatul a fa ak man mala ndey lan moo tax nga dama sida. Wuyuma dégg ma wax dégg ma xam yow kan moo wax ne la da nga sida. Lay bi daal lii doomu la àndal ak moom suñu demee ba dëkk ba nga waxtaan ak mbokkam ndax yow yor nga ko ba mu màgg def ci moom yar bu baax tey it nag Kumba fi mu toll majeur na te jëkk dong lay xaar mais delu ko mbokkam. Lii moo tax waxtaan baax xalaat bi xalaat bu rafet la suba première heure dinaa ànd ak moom yóbbu ko ba dëkk sobi yàlla. uyuma yow lii ngay wax nii yëpp ndey ah tax laa nekk fii di jooyee mais lii ça reste à vérifier boo jëlee wax jooju ah. Ne nii ngay xam naa papa Abu sama dégg sa analyse yi mu leen na ma ko wax moo ngeen nii mu ma def di ma rey ndànk-ndànk. Uyuma ma chérie déglu ma Baye Diohye nga wax ak man dama bëggal léegi nga may ma lenn man su ma jógee dinaa wax ak sama papa dinaa man jéem a seet am ci lu ma leer su boobaa ñu doog a xam naka la ñuy def waaye balaa loolu yëpp dama la bëgg a ñaan nga may ñu ak kóllëgi gi ñu yàlla boole man ak yow ma bëgg nga may ma lii de bul dem dama la koo ñaan. Mi ngay dugg léegi maay dëkk safi di ko wax ci ëtt bi. Xoolal yow foogoon naa ne yow dégg dégg nga ku nekk ku nekk ba mu des safi yow safi nga xam ne dafa yow ba dafa dof ah safi dafa xam dara xamul lu muy wax xamul leen damaa bëgg nga bàyyil ma safi li ma la ñaan laa bëgg nga may ma ko defal ma loolu te yàlla tax. Ndey bi ma nekkee ci kër gi ba léegi cofeel ak mbëggeel nga ma mësa wan bi ma nekkee ci problème bii tamit ndey su ma gëstoo yow rek laay gis kon la ma ñaan rek war naa la ko may ndey dematuma toog naa.
boole yaay moom tam moo na fajar mu yow liggéey li mu liggéeyee balaa bëtt set métti moom seetlu naa ne dara def ko moom daal démb ci taakusaan la dugg ci néegam ak ay jooyam te dafa geddoon deer tamit waaw wa kii fan la war a def waaye ni génne Kumba dafa daw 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 na wér xet ku def lu toll ni li Kumba daw foog nga able dina daw yow daal gis nga Kumba keroog bi mu ñëwee fii nee na yee yaay day xuloog man dima jéem a xasee yaay waaye nag la may xuloog moom yëpp maa ngi koy yërëm a yërëm a yërëm loxo yi baaraam yi mi ngi siddeeku ba siddetam yi di feeñ maa ngi koy yërëm ba nga xam ne nii affaire bi doy na waar yaa ngi si yàlla musi semaine bi ñu génn rek maa ngi ko gis yaram baa ngi festal ay picc yu dijj yoo xam ne picc yooyu bu ci toj dëtt lay génn xasoo xum picc yooyu nag noonu la sida bii feeñee xanaa xamoo ne picc yooyu ñooy toj bu ñu tojee di génn ay sax sax yooyu nag day wër sa yaram Kumba moom addunaam yàqu na yaxeet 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 daa di yéen nag yegg si nga waaye yéen koy waxul sida la yow si nit ah fi la ngeen toog yow lu leen lu leer wax lu leen leer yooyu Assane Diop man duma sama rom de yow fuy nga de yii la fii la ngeen toog di tëtal nit li ngeen wax dara leeru leen si dara maa ngi def yàqu lu ma wax utile liggéey moo gën ci yow toog fii di déglu jigéen ñi rek mooy sa nit ngeen bàyyi ko mu dem kan ma ko bàyyi mu dem man démb laa dis ne su ma xëyee damay ànd ak moom yóbbu ko ci spécialité yi may xëyee fekk naa mu dem loolu daal nga ci am yow constaté rek ne dem na xëy naa fekk mu dem loolu rek nga ci am yow yaay Kumba nekk ci kër gii ëpp na fa fukki at ci biir kër gi mu ngi fi di la guddal di la bëccëgal nekk ci say waaw amuloo lenn nag la looy def lu dul naan fekk naa mu dem loolu rek nga ci am yow waaw dama lay laaj loo bëgg ma def loo bëgg ma def yow xamoo loo war a def yaay yoo xam ne ab xaj sax boo ko yoree sa biir kër boo yemoo gisoo ko war koo nemmeeku nga toog naan toog nii rek naan lan nga bëgg ma def xamuloo loo war a def ah gis nga du ma sa moroom doo ma yeg ñaari yoon ah yow li mu doon nii sa lamb ni mu rëy na nii yow yaa wàññi ci fumiste waaye ku ma fan la war a dem fudul dëkk ba
yow ki ba léegi waxul dara ah laaj naa ko de du la jëlee Ndakaaru mu noppi man laaj naa ba sonn yow loolu def doo xam ak ñun booba la ñuy wax nga ne pat ba ñëw faale xam nga lan la wóor na wóor yàlla la nga fa def lu rëy la doo xam la nga fa def moo tax mu ngoo wax yaayaay di jooy man kat dama jaaxle ah ba nga ñëwee ba tey maa ngi lay laaj nga bañ maa uy di jooy lii jooy faju ko Kumba waxal ak man li wóor mooy bu fekkee ne sa tante Rabi day nga joteel war nga ko ma ne bu ci am dara loolu naqari naa ci am lu ma leer nañ suma xëy dem Dakar papa joxoon naa ko une lettre pour mu jox ko spécialiste bi lan moo tax yóbbuwu ko si spécialiste bi docteur daal sama papa yóbbuwu ko fenn au contraire daf koy subir la un choc psychologique docteur séropositivité ci biti la ko yëgi imaginé wu donc déception bi nga xam ne nii moom la xale bi am métit gi nga xam ne nii moom la àndal ah non il faudrait coûte coûte pour sa papa dem seeti ko parce que kooku fi mu toll nii kenn waru ko abandonné dañ ko war a aidé dañ ko war a jàppale de toute façon man li ci sama devoir dinaa ko def dinaa ko taxaw dinaa ci def sama kéemtal laay kàttan léegi kay lenn rek laa bëgg docteur te moom laay ñaan mooy nga tegtal ma yoon bi rek wax ma fan laay jaar soxna Rabi xam naa suma ñëw bii nag ñëw bu la bett lay doon bu la jaaxal la it waaye nag sa mbiram Kumba mi rek moo tax ma ñëw ndax ñun dañoo jekki-jekki rek gis que mu ne xamel ak ay bagaasam ñu wax lan la nangu ñu wax lan la ah comme nag man maay kilifaam te bëgguma kumpët dox si ndigante ma ne kon daal naa jóg rek dugg ci horaire bi ñëw laaj la lan la fi def ak lan la fi wax ndax wax dëgg yàlla bañ la ko joxe ba léegi yor bu rafet dong lañ gis ci moom ngay rek ko jooyut dara manqué wut dara loolu nag moo doonu samay tànk jërëjëf Baye Ale maa ngi lay sant di la gërëm ndax nii nga doxale rek la kilifa ci doxale man mii sax day soo ñëwul woon man maay ñëw dafa fekk ne rek Kumba Kumba day jàppee ma ko woon mi daal dama ko jàppoon comme doom ji ma jur mu gënaloon ma samay doom it ndax ku ma déggaloon la ku amoon cër ci man la Kumba lu ma jëndal xale yi jëndal ko ko lu ma defal xale yi defal ko ko jàpp que comme doom ji ma jur laa la wax waaye xam nga xale yi léegi rek dañuy dem ba jékki-jékki indi la ay jafe-jafe waaye loolu yëpp man nangu ko xam ne ne maa ko yor bu mu amee juróom-ñaari at ba léegi ma boole lu ma neex ak lu ma naqari même jàngam bi mu daan jàng sax bi mu ñëwee commencé woon naa doo ko fayal waaye mu jékki-jékki arrêté ma wax mu ne bëggul te it nekk lu mu bëggul mu ne ko cee forcé
Kumba nak jekki rek dal indil ma ay jafé yo xamné dal ken xamul lu mu doon. Wax deug yalla li ko dal ni nak man dama jappé won dafa sibru dafa la jambar ay bop bu metti ma defé né bop bu metti la ak ay fatigue ma yoy may fajj bi papam abou dame dal jël résultat yi fièvre bu bon bobu dal ñuy wax sida lañu wax né mom la bay ale mu metti ma lol ma nakarlu ko lol waye ma and ak gem yalla rek te xamné yalla ku ne lay tek kumba nak ma fassiyene won ko yor fi lepp lu war ci fajam ma diko def bañuma ci won dara bañu nacc ba mira sama bop waye kumba dal jekki rek xey gisumako degumako fune ma lacc ko fune ma set ko gisumako muy luma metti lol ndax suma sañon fi la ko dole fi la koy faje ba mu wer worna yalla xamnako bañuma ci won dara son dara bi li ñu wax de lu doy wal lu metti lay waye nak xelay teegi fa nga bëgg ñu jëm fu du fi jëm fa nga leen xollo duñ fa xol ne worna woru yalla ne su déggol sa ndigal day wala mu top say wax li ko dal day du wal waye na la xamal leen xelé bi de sama doomu jidde la bi ndem bi ñew suma kër xelé bu ndaw la waye gisul na ci mom ay tank yo xamni tank yu doy wal ba tax yaayam yëkëti won tek sa loxo bi ndax rek bëggu mu jaar ci yoonu juk waye gisugo ah gënaaw nak ni la démé ci man kilifa la wax nga ma limu wara wax duma def lumay delluat ba ci ndem ma wax ko li nga xamni mom la fi jëlé yow sama yaay néwon na nga pompé lal bu baax ak soufu lal bi itim matla bi nak wolotuma ko dé wax nga dëgg dina ko wax sama yaay mu may ko mam fatou ak darabam bi ak mbajjam bi ak sërëm yi fi ne dal dara wootu ci mané la lepp lañuy lak kon nak ya ci dess waa mais légui da ngeen ni jël bagage ngeen genn ko ci biti yalla téré ñun kañ duñ ko genné ayo sax an sa pulvérisateur ma nga baye fi ci couloir bi Je ne sais pas si tu as dit que tu as dit. Waye gis nga ko yi fi xalé japp ko mu jek rek dam ci kenn jagoko am kay limu la ko waxe rek gatch gi ma am tay yalla moko am yo ma xiyal kumba dama ko bëgg won sama xol bi mu gënal ma sama doom yi ma jur ba jek rek def ma jëf ji dama am metti dam am nakar yo xamna rek xama fan la koy waxe tous mu ñëf nopi bul joy lepp lo waron def ko te jan waccel mom kay moy ab xaj mo do nista gor gi mënu nga top de hmm way nak gënaaw da ngay def xaar té li bo démé nga yëkko pass bu
Tay Kumba yaama bet. Kumba yow tilimal nga askan wi. Dugal nga ci xassu dotul fay ba adina di tukki. Ay Kumba li nga def reena. Fogon naane bo demé Dakar. Lu setal tay fami bi. Sa xet setal sa der. Mom nga fay toge dan sa doole liggey ca Dakar. Waye njaaxum mi nga def tay. Woné na né ay tiaxan rek nga nekké won bir Dakar. Bu ko yeeram da ron ciagatu gan ci gege den ah nga dem andi lu musiba mu jangoro jo xamné musu ñu ko xam dañ ko daan deg rek nga ñew fi di andi li village mo do sa bay ngay dom di wajju sama gege gi sama dig eut la def tax ren gor ñew lay waxa xam nga sa dom bi du fi top na delu fam ñewal musiba am da nga limala yo de mëno nga and ak Kumba ñew mum demb la ñew ah man li ma jaaxal moy leen Kumba li nga xamne lañu doon baaxoo di def bi mu ñew bi yoon def ko duggul benn kër nuyo dama ne la Kumba ci bopam suma yebbo sax maye dafa xeyatu Dakar ge dafa daw ah mbaa dafa xulon jaati ge xulo xulo gën na sedd dafa amé fébar yu bon yu jigeen yu bon ñi di amé dafa sida sida ah li de fenn na ne Kumba bi nga xamé ni jigeen fi dafa wéddi suñu adama bay ndey bay bay dem ci Dakar wut fa benen ndey wut fa benen bay waxuma la dol wax rax ci doli muy dem gis yenen goor di jax so ñom bay def naka suñu mom ah olof ñay neena nak tank bu togul nak wa mu naka la dem def ba am febar bon bob xana da doon ciagatu bob papa mënon nga def le médecin bi wax jël ko assister ko yobbu ko ci spécialiste bi amé ndey du lolou nga fekkone bu gën ko def der lettre bima docteur bi jox ak kayit yi nga andal yeb mu ngi ak man mais tu vois elle n'a pas attendu hein mu ngi jek jek ni dem yonam mais papa dina dem papa parce que méthode bi nga utiliser pour annoncer ko fébalam était peu orthodoxe papa dafa mel nang ko doxé ginaaw jam ko paka kan moko jam paka. Au contraire, elle n'a pas été sérieuse. Vous faites qu'on défend Gorgou Nek Amagom affaire. Aujourd'hui, hein, elle n'aurait pas attrapé cette sale maladie. Yay. Maintenant, la Watel Tial. Watel Tial Khoradi. Nous sommes à Djakasso Ben Gour. Wat Nako Yay. Kumba. Lien Gamma Mouno Mokogam. Ndak Nyep Nenen. Febar Biladan. And Gour Ak Djigen. Mo koy joxe kon lenen nga may wax waye li kay munuma ci deg dara yaay li ma la meuna wax moy febar bi xawma lan mo koy joxe xawma lan mo mako jox waye bima juddo ba fi ma tok di wax ak yow jank la yaay musuma sekk ak gor dara wat nako yaay xalat yi ngay xalat yeb xamna ko waye du ci Kumba yow xam nga ni Kumba melu nonu Kumba xala bo rek la bu yem la yow leer na le Kumba sa yu musan genn ci keur gi fi man la andal wala sofi luko moy du genn du dem fenn papa la racine du mal faut la chercher ailleurs eh yow dama lu mo fekkati keur xam nga fi do franc bi da te nga bañe defé nonu xat sax bu la topé nga gestu ko xuma la nit febar bi ko dal dafa laaj waxtaan di dënd nok mom di waxtaan ak mom di ko defal te jaron na sax yow mi nga waxtaan ak mom ba xam koy waxtaan ko amul jëm na waxtaan ak mom
sama kaddu genn la te jël naako ba nopi de nga lima la su fekke neexula ngir and gem ci biti yow nak wax ak yow fa jot ku bëgga de wéxu ona la ci jamm o la ci salam nangu wo ma wuy dina wax ak yow nak pire gi nga sey lan moy sey sax yow ba jaral ma sama dom dama ne la dina and ak sama dom yobbu ko dakaru fey ko ci op faji ko ci hopital yu magi bis bo ande mom dem dakaru bo defey ligay def ba nop dama su keri bok sama keur wi la tank jamat ndok fu mu yem neex papa bama juddo ba legi ba tollu ni yu ko wax ma tek ci bat musuma tegg sa wax waye tay lol dina am ndax dama wara sauver bakkan doomu adama li nga xamne nak moy sa devoir nga waron ko def yow defuloko dina la ko defal ndax man dina dem ba dekk ba jelikum ba indi ko fa te dina ko topato sama devoir ko sama devoir ñepp tuumal nañ te mo ne defuma dara lutax ndogal yu metti yépp di dal sama kaw yaay ma ngi lay ñaan nga bal ma ak ndax gëm na ne tilimal na fa ma xoti mu war may doom ji nga xamne mako sukku jur ndax bëgg bëgg goor ndax luko neex ëlëk ndax dogul yalla dina ka def nima ka daan defé bës bu yalla sak saay mu musana jaxlé janok sama borom talal ko samay loxo ñaan ko ndax man ku gëm yalla la ngone mom xetam beugatuma ko gis sama keur bu joge dakar dina jëm fu ko neex ci ale ale tay yal tay dañ ko seeno ci ndox wa ci nit la gëna baxé de
kumba mi sa doomu jidde la leneen lo ci def lu lo dañ dafa fuñ koy fétalé mané man waxuma affaire kumba ndax kumba doomu jambour la waye sama jabar bi nga xamni dama jël sama bat mu tegg ko lool la wax lo bëggon mu def ko du jël doom dem fajj ko yow frère yow da nga tardé yow yego ligéy giir xamou la xew ci aduna bi yow fan nga dégg na dañuy fajj sida yow mi ya tardé ana février boni fi nekkon ñu kenn mënu ko fajj muy sax ak cancer mané dem ma fenn fi la tok sama radio bi la yor li xew ci dëkk bi nga xamna dëng li ma la wax wa nga dëgg ndax du garab dong ngay fajj ali nit ki soxla na bu février way juram njabotam jégué ko han diko defal di dalal xelam su ko defé février mëna wañéku ba bañu gis lu ko fajj way ni nga def du ni dé ali dama bëgg nga and ak sa xel ngone bama ko waccé ci kër gi ba légui jamm la fi nek ak ñin sey fi timé sey bu rafet amula kenn xaarma yalla dama bëgg ne li rek bu mu tax rek ngeen joté li mom bu mu leen bolé lu rek la lay ñaan woowu ma leen fi ngir ñu wax affaire ku febar ak wala jangoro ngone mi sama jabar ma jël sama baat mu wéddi ko dem dakar la ne bu ñëwete du tek tank fi sama bir kër allez ñun ñoom ñoo and bañu nekké mboccor ba mag massar waxanti dëgg nak jotna dañ ñoo wo ngir lañ kumbu mi leneen lo ci def lu sam ko amna bëgg buñ lay xolé ndax sa do bi ñu dugg ci yow ñaata at lam ñaar atam matagul tay leneen lo ci def dañ ñaan kat lim ko jur la tax bu doon sax doom ji nga jur baxna way ku juroko defal ndank na nga def ndank defal ndank allez yakarna ne amulo dara lo mo wara meuna nepp c'est vrai amna waxtan yo xamne xeyna nit ki dina ko so wax mais ñun ay docteur lañu te lepp luñu waxtan fi ci bureau bi lay ñam bu genn motax mo bëgg nga répondre ma franchement wax nga ma sank ne musu jokonté ko est-ce que wax joju yaang ci sax ba légui yow ko na kumba ngi ne di wacc ak nday di nday ci ndeti na kumba di li yep liggey nday la ki nu mu waane li rek mo tam ko log yaayam
Ndey. Mana fi ci wax ak na? Wa doy na yata? Lan mo lay metti? Madam dara metti ma, ma walu sida. Sida. Kula walu sida? Sawara deg na sama waxtan deg na mais limu len di bëgg xamal moy sida yalla da ko wacc ci aduna bi ngir nat nit ñi té lool kat yalla wax nako ci alquranam bi wu yag neena la taqrabu sina bu len jégué mup moy han yeen na ngeen di laal han té bo sétlo sina ak sida danaka ben la ba taxna gis nga prévention yi ngi len di wax ak fagandiku bi yep ay faux problème yeen may deg sida dal garabum len dongul so rere teud wa ila nga ut sa soxna su bax te yam ci mom way ma del may loxoy tay fi nga dik lire lire bu sama resultat analyse dem wure ma dekk bi gëna dama sida dekk bi yep li ma fital ku ma tourna ñu may xol dem na ci docteur ba ñew nak dara joxuma bo le won nak li la bëgg ñu baal o bi nga dawale sida té lolu du sida ya nga dégg li ma gëna yëre musal ma tay nak nga uppé ku ni jakkar lok man bu ko melni ma raw taw ma té sama kaw ya ko def ya fi tek ce résultat mu rako lu dugal ci sa suuf la ku def li li toll li li nga def ñu wéré la aduna amé la nga melni mbeurum la nga la ko jël xam nga luma bëgg xam nga luma bëgg xaw ma li nga bëgg nga dimbali ma yaru ma sa dimbali ma rek nga dimbali ma tamé ma sama jaar bu ma tagal man sama neeg la am ya ay denc